seen jaar-jaar ci politique li nga xam ne ñii lu ñu dig sénégalais bu ñu ñëwee duñ ko def man ñi ànd ak man kóolute ak teg suñu action politique ci dëgg ak bëgg réew mi moo tax ñu ànd ak man du ko ma jox xaalis du ko ma dig waaye dañoo observé ba xam ni kii li muy wax méngoo nag li muy def Pierre gis nga àdduna du dara fii ñu toog maag yow nii am kenn ci ñun ñaar ku mun a waat ni suba dina yeewu nguur du dara au contraire nguur responsabilité la boo xam ne ku ko xam di nga xam ni lu ma ci def dinaa rendre compte demain à 17 millions de Sénégalais et devant Dieu moo tax nguur jarul yenn yi man nguur duma ci ut xaalis yàlla duma jox ngu pouvoir ma koy xeexee jaam yi déedéet loolu ku xamul rek moo koy def amul lu gën a garaaw loolu réew bu ñu ko bëggee defar il faut mu am génération boo xam ne dafay jóge ci schéma boobu parce que politicien classique yi dañoo gëm ni politique naxante rek la ak naxe muusante ba jàpp loolu du politique man pour man politique ñu bëri dañ naan kii du politicien parce que day jaar ci digg bi déedéet man mun naa jum de mais instant boobu may jum day fekk li ma jàppoon sama diggante ak yàlla ne lii mooy dëgg ma dem ba gis leneen mais man naxantewu ma ak askan wi nekkuma ci lu ma munul dama naan lii munuma ko du ma ko def parce que bëgg carte nit du tax ma digle loo xam ne sama diggante ak sama borom instant ma koy wax xam naa ne du ma ko def man su ma nekkoon président amul lu gën a garaaw atte ci àdduna atte amul lu ko gën a garaaw ci àdduna moo tax utiliser atte guñ la jox ne Pierre Edouard il faut ma xeex ko parce que adversaire la boo xam ne dama ko ragal diw il faut ma xeex ko loolu amul lu ko gën a dangereux moo tax ma ne la su ma nekkoon président bokk na ci réforme yi njëkk a def mooy réforme justice bi réforme parce que justice bu sooxe ci réew mu sa tàkk justice bu sooxe bokk nañ ci lu ko taal pilier yëpp mun na sooxe ba mu des justice au contraire man li may def ni dafa bokk ci liy dooleel justice xam nga ndax lan magistrat yi nga xam ne jub nañu nekk ci biir te man gëm naa ne ñoo ëpp ñoom ñëpp ànd nañoo ak man ci li may def nii ndax dañuy waxtaan ak ñoom ci suuf fii Sénégal réew mu ndaw la ñun ñëpp am nañu mbokk yow da ngay waxtaan ak ay mbokk magistrat ñoom ñëpp ànd nañu ak li may def nii muy benn ñaareel bi su injustice saxee ñii taxaw di xeex injustice ñoo mën a rendre service tout le système ba kii def li muy def xam ni lii may def nii danger am na ci lii mun na ma cee fekk lii mun na taal réew mi lii mun na yàq lii mais bu ñëpp nag demee ba daa di croiser les bras ne injustice bi sama yoon newu ci loolu mooy andi musiba ci réew moo tax man li ma def nii ak li may def nii gëm naa ni loolu mooy rendre service réew mi gis nga su ma ñëwuloon fii ma ñëw nii le 16 lañ ma convoqué woon le 13 ou le 14 la ñuy barricade sama koñ yëpp ci loo xam ne tegul ci dëgg kenn du ñëw seet si ma man du ma génn su ma ñëwuloon boo moytul le 4 le 15 wala 16 ñu ne nañ ko dem jëli këram def ordonnance de prise de corps ci loo xam ne amuñu base pour def ko ndax man servir ñu ma citation ba léegi dégg naa nag dem nañ ci dossier ba ne ñëw andi nañ citation fii Ziguinchor wallahi amul ku fi andi citation amul ku gisanteeg man ba jox ma convocation wala citation amul. waaw nee nañu yaa joxe ordre say entourage bu ñu ñëwee bu ñu jox kenn convocation bi loolu dëgg loolu du dëgg. dama ne man fii laa nekk sama kër bi ma ñëwee ba léegi maa ngi diggante sama kër ak sama mairie amul kenn koo xam ne gis naa la wala daje naa ak yow nga ne ma convocation gi ni te article bi ma wax lu dafa leer bu dee jox nañ ko convocation par voie administrative su dee on lui a dûment notifié par voie administrative bu ñëwul le juge peut waxuñu droit de français dafa leer peut probabilité la possibilité la faculté la le juge peut délivrer une ordonnance de prise de corps au cas où nag mënuñu justifier ni jox nañ ko notification le juge ne peut pas délivrer une ordonnance de prise de corps bu ko neexee nag mu ne dama koy juger par contumace kon su ma ñëwuloon fii nekk ci li ma nekk nii heure bi def nañ lu leen neex parce que dañ ko commencé woon làmb benn yoon ñaari yoon jàpp ni affaire bi mun nañu continuer def lu leen neex ba tax nag man li may def gëm naa ni moo posé débat bi ñu war a poser au Sénégal su ma résisté wuloon kenn du poser débat yi ba ci di ci wax est-ce que li justice di def yoon la wala du yoon
magistrat yi nekk Sénégal yëpp avocat yi nekk Sénégal yëpp professeur de droit yi nekk Sénégal yëpp xam nañ ni liñ ma teg injustice liñ ma teg jéggi na dayoo ëpp na. Macky Sall li may teg su ma ko tegoon 1/10 bi faatu na ndax xam naa ni attanul li ma attan maag moom duñu benn yàlla ma ko may 1/10 bi mu ci tollee fu ne dem na joytu suñ ko convoqué woon ñaari yoon boo moytul mu crise cardiaque kon mais c'est pas parce que maa ngi dékku di ci sant yàlla que dañ maa war a teg rek dama war a nekk rek benn truc boo xam ne lu waay yëkkati ñëw teg ci kaw Ousmane Sonko kon institution c'est sacré kenn ci ñun amul droit affaiblir institution mais quand l'institution elle-même est totalement dévoyée pour être au service de l'injustice day doon devoir ci ñëpp y compris ci yow Pierre nga taxaw ne man du institution bi la am ci sama constitution du institution bi la samay loi tëral institution bi dañ ko détourner à d'autres fins te loolu taxuloon ñu jóg et c'est ce combat que nous devons tous mener. L'institution judiciaire doit être au service du peuple sénégalais, doit rendre le droit au nom du peuple sénégalais. Warul doon un bras armé d'un pouvoir exécutif pour éliminer des candidats, mais warul doon un laboratoire pour expérimenter toutes sortes d'injustices. Et c'est pourquoi j'appelle tout le peuple sénégalais à faire face. Parce que li ñu bàyyi nii mais tey ñaata journaliste lañ jàpp ñi ngi wax Ousmane Sonko ñaata journaliste lañ jàpp te mënuñu ci dara. Des centaines et des centaines de personnes ñu jàpp aussi tey léegi ku takk bracelet Pastef sax ñu jàpp la injustice dafa mën a weesu lool et après on nous dit institution judiciaire c'est devenu du banditisme judiciaire wax naa ko keroog des magistrats yoo xam ne dañu détourner les pouvoirs yi ñu leen jox au nom du peuple sénégalais di ko utiliser contre le peuple sénégalais et pour servir un pouvoir politique et ça il faut mu dakk fi ñaanuñu yàlla nag mu egg yenn niveau yi. parce que gis nga réew nit ñi dañoo xamul sax li ñuy fooyee jamono ji keroog damay waxtaan ak benn kilifa mu ne ma gis nga ñun ñi nekk ci mbirum paix jàmm ci àdduna réew bu tàkk ñu yónni ñu fa Nations Unies yónni ñu fa wala ñeneen jàngat yi ñu def mooy réew bu xasee ba tàkk ba yàqu gën saa gàtt il faut plusieurs décennies pour que réew moomu mën a dellu siwaat ci situation plus ou moins normale mooy liy taal réew fayu ko moo tax ku toog fi mu toog ne tekkaaral ne sama yoon newu ci dangaa xamul fi ñu jëm ak bés bu ñu fa yeggee lan la mën a jur ci réew mi parce que xol yi bu ñu xasee ba féewale leen li koy defaraat dina jafe trop te ñun ñaanuñu ko bis bu ne ma ne ñaan naa yàlla jiite réewu Sénégal bu dee yàlla tudd na ko terew maa nelaw man bokk ma ci ñi nga xam ne dañoo gëm ni dañoo judd pour nekk président de la république ki judd war a nekk président de la république yàlla rek moo ko xam nit dem na ba jege bañ naan kii mooy favori mooy nekk président mbir ñëw ne ko foofu mbir ñëw na nit ñëw kenn foogeew ko woon mu nekk outsider ñëw jël mbir ma moo tax dafa waa yàlla dañ koy bàyyi wàllam mais su ma naree nekk président de la république ñaan naa mu nekk ci anam yoo xam ne gannaaw ñun am nañu xam-xam am nañu gis-gis am nañu programme am nañu ay idée am nañu équipe yi ko war a mën a liggéey jiital nañu réew mi ci lépp ñaan nañu yàlla bu ñuy jox réew mi mu jox ñu ko ci jàmm ak salaam nga xam ne bu tegoo suñu loxo àllarba alxamis xam nañu lan la ñu war a def commencer liggéey bi pour jublu ci liy développer réew mi moo tax du ñu doon mukk ñi nga xam ne ñooy taal day bi waaye loolu tekkiwul it ni dañuy nangu rek ñu teg ñu lu ne nekk suñu kaw lu ne ñu def ñu ko Sénégal yëpp d'accord nañ ni injustice bu Ousmane Sonko subir ci ñetti at yi bi Sénégal di Sénégal ba léegi amul kenn koo xam ne ci politique mos nga ko subir. léegi pour ñu résumer procès bi pare nga pour dem si mais à condition que ñu satisfaire say exigences yi. dama ne te ñoom laay waxal ñoom xam naa ni leen gënal mooy ma bañ a ñëw yi ñuy def ni yëpp ay montage la te bañ a ñëw tekkiwul ni juge mun na def lu ko neex ci dossier bi wax naa ko mu leer mais fii ma ñëw nii dégg naa ci wax yu bëri lu ne
parce que c'est la Casamance. tey su ma demoon Ndar su ma doon waa Ndar dem Ndar donte waa Ndar laa ci benn fan wala ma dem Thiès donte waa Thiès laa ci benn fan wala ma dem Bawol waa Bawol laa ci benn fan ndax loolu yàlla ma ko may coow li du bëri mais Casamance moom am na ay benn ci Sénégal ay nit ñoo xam ne ngeen jéggal ma ci kàddu gi amuñu benn solo ci réew mi tekkuñu fi dara loo xam ne lu am maanaa la waaye yor nañ seen làmmiñ di wax ci loo xam ne lu jëm ci xeet la ak waaso bëgg a féewale Sénégalais yi jaadu na man wax naa ko léegi yàlla daf maa may ma bokk fu ne te yàlla peut-être su bëggee dara dafa am lu muy jiital